يعقوب ووقفوا بين يديه صفا فقال لهم يعقوب ما حاجتكم فقالوا يا أبانا ما لك لا تأمن على يوسف وإنا له لناصحون أرسله معنا غدا يرتع ويلعب وإنا له لحافظون نعم نعم بنيو أكسي نعم بك يوسف دمينيو كي محرابو غورغي فكو كي بير نيغم في مي جامو يال بنيو مسانا أمنك صخلة كي موم دنيو نيو رك دادي رانك كي كانا ممتخو su ko defé gor gui nak dalen di laaj lu ngeen bëgg ñi wax seen soxla ñu ñew nak and ak yusuf ñew ba ci kanam gor gui rek ñu dal di ran taxaw def nañ daan def bu ñu amé soxla bu leen yittel bi ñu ñewé gor gui ne leen ma hajatukum lan mo doon seen soxla ñu ne ko yow suñu bay ñun dal gis nañ ne woonu woñu ci yusuf te itam ñun ay magam leen ñun ak mom ñoo bok ben bay ñoo bok ben askan kon ciofelu mbokk lañu am ci mom waye ñun bëgguñu ko gañ ben yoon añane wuñ ko dara ñu bëgg nak modi nga yebal ko ëlëk mu and ak ñun dem sami ñu jangal ko ñu yégué ci ko montagne ñu ñuy sané fit bu ko défé mu xawa nek dal ku goré nak fi nga ko bayyi ci kër gi du xam dara du am ben experience té gor la ëlëk dafa wara défar aduna waye ndike mom yaqub alayhi salam amna lu yalla def ci mom ndax dafa nek yonent gogu mu nek nak amna lu ko yalla di xamal ci ay secret ak mbot yo xamanteni du ko xamal nit simple an ibn abbas radiyallahu anhu عندما قال ذلك يعقوب لأنه رأى في منامه كأن يوسف على رأس جبل وكان عشرة من الذئاب قد شدوا عليه ليأكلوه وإذا ذئب منه يحميه وكأن الأرض قد انشقت فدخل فيها يوسف فلم يخرج منها إلا بعد ثلاثة أيام من يعقوب عليه السلام دفلا وخنلين ينسى ميدوم إني لا يحزنني أن تذهبوا به من دي دنا متيس لول نين جيل يوسف يوبكو اندك موم ديم سامي نخ واخاف ان ياكله الذئب وانتم عنه غافلون من دما راغال سو نين ديمي تيلي من نكو ليك تي بو بوبا دافلن دي فك تالو لن كو ينيغي وون سي ينين ني ني نك لوتاخ يعقوب واخلي ne ragal na tiliyi lekko te yonent warul ñaaw njort toujours dafa wara rafet njort surtout yonent bu melni yaqub e ñu ne jele nañ ci abla ibn abbas mu wax ni yaqub li tax mu wax li dafa mësa tudd guddi ci ay nelawam mu gint gis yusufa ci ben suufu montagne lu tollu fukki tilli ñu ko wër wër ko til bu ci nek mu ngi xiru pour jëm ko lek mune waye gis na nak ben til bu am katante am doole mu ngi koy ar diko protéger pour bañ yene til yi lek neena ci nonu rek la souf ci xaré bi souf ci xaré rek neena mu gis yusuf dugg ci bir souf ci til yi gisatuñ ko neena yusuf nak dugg na ci bir souf sa lu tolok ñetti fan so fa genn mune lolu mo taxone mom yaquba xelam dalul won ci mu bayyi yusuf ak doomu bayam yi ndax doomu bayam yi fuk lañu won ke ci gënon na ndaw mo doon benyamin te koku mom demul won kon dafa melni kon fukki tili yi bay bi gisoon ci genti gi ñu taxaw ci wetu montagne bi moy fukki doomu bayyi itam dugg bi nga xamanteni yusuf dugg nako ci bir suuf ci moy teen biñu ko duggal ginnaw si gi kon mu melni kon ñom seen genti gis la won ñom yenenti seen genti gis la ndax ar-ru'ya as-sadiqa manam parti la ci wahyu gentu gu deggu neena parti la ci wahyu melni ni yalla yebal na malaaka bu ñew di wax ak yow wala yalla ci bopam di wax ak yow min wara'i hijab kon ñu xamne yaqub amon na lu mu tit waye lako taxone tit ndike genti gi la
motax nak bim len garale lolou ne len dama ragal ci li lek ñom dañ ko wax ni qalu la in akalahu dhi'b wa nahnu usba inna idhan la khasirun ñu la yusuf mi de bis bu ko til lekke te ñun ñuy mbolo mo am katan ñu xamne kon nak bu boba ñun nak ñu toskare len ñun dal ñu xamne kon jaru ñu dara matu liñ doon e ñom itam ndeke am nañ ñaari ponkal yo xamanteni ñu ngi ci seen biir té kenn ku ci nek lako yalla dégg ci katan xajul ci til ñu ne ko ya nabi allah kayfa ya'kuluhu dhi'b wa fina sham'un idha ghadiba la yaskunu ghadabuhu hatta yasih fa idha saha la tasma'uhu hamilun illa wad'at ma fi batniha wa fina yahuza idha ghadiba shaqqa sab'a nisfayn ñu ne ko yow yonent yalla bi yusuf naka lako til mana lek te sham'un nek ci ñun te sham'un bu masana mer meram du dal mukk lu dul mu yuxu te bu yuxu ba dana am doole foray bo xamanteni jigen ju ëmb ju ko deg neena la nga ëmb dana genn ci sa biir wad ci suuf mu ne itam ku ñu wax yahuza mu ci suñu biir amna katan go xamanteni su japon gaynde itam ben xet la koy xet gaynde ga nek ñaari xaj nek deux parties mu ne kon defena ni ñaar ñooñu rek doy neen comme ñu mëna sam rawati na ñun mbolom fa lamma sami'a yaqub minhum zalik itma'anna ilayhim wa aqbala yusuf hatta waqafa bayna yaday abeehi summa qala ya abati arsilni ma'akum qala aw tuhibbu zalik ya bunay qala na'am bi nga xamanteni yaqub deg na kaddu yi nga xamanteni joge na ci mbokk yusuf yi neena ci la xelam commencé dal yusuf nak daldi waxu nank ñew ba ci kanamu baye bi di yaqub mu ne ko yow sama baye mama and ak ñom yaqub daldi koy xol ne ko da nga bëgg and ak ñom mu ne ko waw mu ne ko kon baxna na nga préparer ses bagages and ak ñom mu daldi jël mom yusuf ben peñe bo xamanteni yonent yalla ibrahima mo ci defalon yobbal yonent yalla ishaqa mi nga xamanteni mo don domam di mam ci yusuf yaquba daldi jël peñe bobu defal ko ci yobbal jox ko ne ko yobale ko bo xife nga lek ci mu daldi len di gungé ba ci buntu kër gi bimu len gungé ba ci buntu kër gi mom yaqub mu daldi wax ne ya bani أوصيكم بتقوى الله وبحبيبي يوسف أسألكم بالله إن جاع أطعموه وإن عطش فاسقوه وقوموا عليه ولا تتعبوه ولا تخزلوا وكونوا متواصلين متراحمين الله خليفتي عليكم بمن كنت بجي بنتو كرغي كادو يلا لنوخ دفني يين سمي دوم mang len di denk ragal yalla mang len di denk itam sama soppe bi ñuy wax yusuf nga xamne sama dom la te dama ko sopp mang len di ñaan ngir jëm yalla xale bu xife na ngeen ko jox mu lek su maré na ngeen ko jox mu naan na ngeen taxaw protéger ko te bu len ko sonal bu len ko gatchel na ngeen jappanti ci seeni biir yeureumante xamne yalla len boole ngeen bokk ben bay nek ay mbokk jilna yalla nak muy sama khalifa ci yeen kaddu yi le yentu yalla yaquba taggo ak ay domam baye len nak ñu dem and ak yusuf waye nak lu jitu mu len di bay ñew na dal di jël yusuf dal di koy jël fab ko taf ko ci dëngum lu yagg da di koy fon ci digënté ñaari bëti da di nako istawda'tuka Allah rabbul alamin mu ne ko dink na la yalla mi nga xamanteni mom moy borom bindé fi bi ngi ko waxé loolu nak ci la wulbatiku mom yaquba da di ñibi légui nak yusuf andana ak ay fréram ñu nga jëm nak ci Allah fa lamma barasu bihi ila al-bariyah
أظهروا له العداوة والبغضاء وضربوه، فجعل يستغيث بهم واحدا بعد واحد وهم يضربونه فلا يرى منهم رحيما. وأخذ وأما كان زودوه وأخذوا ما كان زودوه زوده يعقوب وأطعموه الكلاب وضربوه. من بين خمنتني جلنكو يبكو تي ألبي بني دمي بتي ألبي تلنون فتنا تلنون فسن كنام من يدون تلون يوم فالتون كم مريكو يوسف كم جبرك مدموي كم جبت فريري رك مدموي melni nekatul won ñom melni du ñom ñoo doon kaf ak mom ci biir kër gi. Yusufa daldi jaxlé daldi jël pañé biñ ko défalon yobalam mu tok feulé commencé lek am ko fa fekk bulé ko daldi nangu lek gi mu yoron xaj ya andon ak ñom topon sen gatté ñom leen ko jox ñu lek ñu té Yusufa diko door door yu metti diko door door yu metti kumu daw jëm ci mom koku buma xox mu dem ba jaxale biñ ko doore nak bamu sonn ba nga xamanteni xawnañ ko ray ñu bayiko nak mu tok ñom ñepp ñu tok fele Yusufa nge mar ba sonn ñaan leen ndox de leen dama bëgg ngeen may ma naan mayu ñu ko ndox lu dul ne dañoo lank ba wax neen ni malaaka yi ñoom ñepp seen xol joy na ci melokan bobu nga xamanteni Yusufa nekki won nako surtout bam len ñaané ndox ñu bañ kérok de malaaka yi joy neen ngir yërum yëneenti yalla Yusuf nga gis na yalla ku mëna sétan lool lepp daf ko bayyi ci machi am manam ci bëgg bëggam ci ci wa bopam nekki natt bi mu tek Yusufa dafa am lu mu bëgg Yusufa nekki ko ëlëk ndax ku wara nekki bour te jaaro ci yenn fitna yi so nekké bour do yeurum kenn waye nak su fekkenté ni da nga jaar ci yenn fitna yi jaar ci yenn choono yi bis bu nekké bour da nga yeurum nit yi xamné am nañu son Yusufa jaar na ci choono bobu fa lamma hammu bi qatlihi qala lahum yahuza wa kana ibna khalatihi wa ahsanuhum fihi ra'yan mune len laysa انكم قد اعطيتموني موثقا ان لا تقتلوه ديغا خامتيني جوك نين بور نانك ليغي لي في ديس موي جيكليكو نانو راي رك يوسف بن يون ام كو روتي باكام رك دا ووتيكو يهوذا مول كف يوسف لاقو نلن يين ساماي مبوك خانا دوما واخو نك يين تي نانوكو جيل ييو كو دوغول كو تي تين سوفا نيكي بدي ньо خامني xifa ko ray ak mar waye ñun ray ñu waye nak deretu doomu yonent dafa for tour ko dafa for suñu alkane xaj na ci buñu ko ray ñu ne ko wa d'accord dootuñu ko ray kon nañu def li nga wax ñu daldi jël Yusuf alayhi salam daldi koy tak bam ne mod ñu daldi koy jël yobbu ko ci ben ten ten bi nak mu ngi nek Jordanie mom la arab yi di wax ordun ci ardu ordun la nek mu ngi nek digeunte madiana ak misra madiana moy dekk ba nga xamanteni mom la yonent yalla shaibu fa la dekkone do bi yonent yalla musa reye nit kérok misra dafa daw dem madiana ba mu demé fofu la tok ba tak fa soxna ci la delu se ci damuy sam nak ci lako yalla yonne mu delu ci wat misra don wo fir'aun kon mu melni kon ten bi dal mu ngi nek ci digeunte dekk bobu ñuy wax madian don dekk yonent yalla shuaib ak misra bi nga xamanteni fa la yusufa wara nekki buuf mu ne nak nekkon na ten bu njaay alle ten bu lundum ten la bo xamanteni suuf gi dafa yaatu waye kaw gi dafa xat neneen kep kuñ fa ma sa sanni rek de nga ndax na ten bi bindo tax neneen ndox ma nek ci bir nak dafa saf xorom neneen ki nga xamanteni mo gason ten bi dom la won ci yonenti yalla Nuh ñiko don wax sam mom mo gason ten bi kon mu melni
ten bi yagna lol defna ay siècle ñu né ten bobu ñu ko tuddé won sax jubul ahzan manam tenu tiss ak ñakare mu nekkon ten bu lendum te doy war nenen ñoom mbokk yusufa yi ten bobu lañu jël yusufa yew ko dam né mud ñu dal di koy jël rek yor ko ci biir ñu né bi nga xamanteni yor nañu yusuf alayhi salam ba nga xamanteni yusufa sori na len touti ba laqku seni beut ñu né nañu dag buum gi comme ten bi dafa xoot su ko defé légui bu ñu daggé buum gi rek bala ag ci suuf bu daano rek day dé neké bobu yalla amna lu mu préparé yusuf ndax bëgg ko yusufa genn légui aduna yalla dogal yalla wax malaakai ne nañu genné ben xeer bu ratax ci biir ten bi xeer bi dal mo yëkëti ku ba tollok yëneenti yalla yusuf ba tollok tanki yusufa taxaw ci motax biñu daggé buum gi daanul dañ ko dag rek mu ciëppelu ci xeer wi di wacc ba ci ndox mi yusufa ci kaw xeer wo wala nekkon melni mo ngi ci ko lalam waye ñoom gis nañ ni biñu daggé buum gi ñi sét ba xam ndax yusufa deena ci biir ten bi wala deewul neena fa nadaw fa dhanna annaha rahmatun qad lahiqatuhum fa ajabahum fa hammu an yarjimuhu bil hijara fa yaqtuluhu fa mana'ahum yahuza bi nga xamanteni yor nañ ko ba dagg buum gi ba yakarna yusufa deena ñu ne nak legi ni ñu xamé ndax deena wala deewul nañ ko wo ba xam bu wo ñu xamné deewul ñu dal di koy wo biñu ko woyé nak yusufa dal di wuyu waye la tax mu wuyu dafa yaakaaron ne ginnaw sigi dafa amaat ben dañ biñ ko dugalé xeyna dafa am yërmëne bu len dab pour ñu del pour ñu génné waat ko lolo tax mu wuyu len waye bu xamone ni wuyu bi dañ doon sét ba xam ndax deena wala deewul kon du len wuyu bi ñu wuyo nak ñu a kon yusufa deewul kon té ñu jël rek ay xeer diko ko sanni ci biir ten bi ba mu dé biñu d'accordé ci lolu yehuza mo tax wat opposé wu ne len dédét bu len ko def yeen yeenama waxon ne yusufa duñu ko ray biñ koy duggal ci ten comme duggal ngeen ko ci ten ba paré def chat bima chatonté won ak yeen def ngeen ko kon bayilan ko bu ko fi ay tukki ka rombé jël ko yobbu ko ñu xamné kon genn na ci suñu lox su fi nekké ba dé itam ñun suñu loxo mucc na ci ray doomu yenente yusufa nek fofu ci ten waye netli na ni amna benn malaak bo xamanteni biñ dugalé yusufa ci biir ten bi mom malaaka bi ñew na joggé ci aljana dag fa ay fruit bi mu ñewé fekk ci yusufa ci biir ten bi mu daal di koy jox fruit yooyu mom la yusufa doon lekk ci biir ten bi malaaka ma nekk fa ak mom di waxtaan ak mom di ko wettali di waxtaan ak mom ba bi takusan joté bi jant bi soyé malaaka bi nak taggu ko ni ko kat ma ngi delu wat fa qala lahu yusuf idha kharajta anni astawhishu fa qala lahu al-malak qul idha habka shay'an ya sarikh al-mustakhlisin ya ghiyas al-mustaghithin ya mufarrij kurb al-makrubin qad tara makani wa ta'rifu hali la yakhfa 'alayka shay' min amri ñu nit bi nga xamanteni malaaka mi jog na pour dem yusufa daf ne ko so demé demay wet ndax ten bi dafa lendum te man rek ma fi nek malaaka mi ne ko dana la jox ben ñaan bo xamanteni mom ngay ñaan so demé ba tiit ci sa bop rek soko ñaané yalla mën na la defal sutura mu ne ko ñaan gogu gan mu ne ko waxal ni ya sarikh al mustakhrisin ya ghiyas al mustaghithin ya mufrij kurb al makrubin qad tara makani wa ta'rifu hali la yakhfa 'alayka shay' min amri muniko yow yalla mi nga xamanteni ku yuxu deg nga ko yow mi nga xamanteni kep koy xettaliku ci yow lay xettaliku te ku xettaliku ci yow nga xettaliku yow mi nga xamanteni ku am njaqare
ya meuna taxaw pour wignil ko njaqare lol ba mu dañ yow yalla de gis nga place bi ma nek xam nga itam melokan yu ma nekke te sama dara umpul bim waxe li fa lamma daa yusuf bi hada du'a ba'atha allah ilayhi 70 malakan bi nga xamanteni yusuf wax na ñaan gi ko malaka mi dicté néna ci la yalla yebal nak lu tollu juroom ñaar fukki malaka ñom ñoy ñew dugg ci biir ten bi wëccu leen ko fa lu tollo ñetti fan waye malaka yoyu xam nga leg leg malaka dañu yor jëmmi nit day ñew jël jëmmi nit ndax su fekkon malaka yi dañu ñew ëndali seen jëmmi malaka kon yusufa fitna lay nekk ci ten ba waye nak dañu ñew ñom ëndalé ay jëmmi nit manam yor ay jëmmi nit ñu rafet tok ak mom di waxtaan ak mom ci biir ten mu melni yusufa mu nga tok ci wetu bayam mu melni dal legi wetatul dara jottu wa fil yawmi rabi' atahu jibril fa qala lahu ya ghulam mun tarhaka fi hadha al jub qala ikhwati li abi قال ولما قال حسدوني على منزلتي من ابي قال اتحب ان تخرج من هذا الجب قال نعم مني بيغا خامتيني نك يوسف توغنا فا نيت فان كي نينتلو فان با موي فان بيغا خامتيني تي لا يوسف ورا ген تي تن نينن امنا بن ملائكه بو ني واخ جبريل مو مو نييو فك كو تي بير تن بي nek yim yusuf kam mo la sanni ci bir ten bi mune ko samay domi bay mune ko tax ñu sanni li ci bir ten bi mune ko dañ may iñane place bi ma nekké won ci sama wetu bay lool rek lan ma iñane mune ko ndax bëgg nga genn ci ten bi mune ko waaw mune ko ma ngi dicté ben ñaan soko ñane insha allah da nga genn ci ten bi mune ko waxal يا صانع كل مصنوع ويا جابر كل مكسور ويا حاضر كل ملئ ويا شاهد كل نجوى ويا قريبا غير بعيد ويا مؤنس كل وحيد ويا غالب كل مغلوب ويا عالم الغيوب ويا حيا لا يموت nga wax ñaan gi soko waxe rek insha allah da nga genn mu ne ko ñaan gi gan mu ne ko waxal nek yow mi nga xamanteni lepp lu ñu liggey yow ya ko liggey yow yalla lepp lu dam ya ko meuna jang lepp lo xamanteni mbolo la mo xamanteni mbolo mu feñ la wala mu neub waye bepp dajé wala bepp mbolo mu am rek yow téwé nga kala fa xew xam nga yow mi nga xamanteni kep ku dey mo xam mu ngi deyante ci bir geej wala mu ngi deyante ci lendum guddi wala fu mu meunta deyante lu kaddu ga soufé deg nga ko yow mi jégué té sori wulo kenn yow mi nga xamanteni yaay wittelu kep ku wett yow mi nga xamanteni yaay jappalé kep ku ñu nopp diko sonnal yow mi nga xamanteni ya xam kumpaye yow mi dund te doté ba mukk yow mi nga xamanteni yaay dundal way deey amul ben bur budul yow ma ngi lay selal ci lepp lo xamanteni ya yowul ak sa jëm ma ngi lay ñaan yow mi nga xamanteni ya am ya mom cyant ba mu jeex ndax dañu wax ne cyant ñent la ñenti cyant yoy yep yow yalla ya ko mom waye bu ne ñenti cyant la da ngeen xawa jaxlé naka la cyant mané nekk ñent ñu ni ku ne gis na ni suñu mam ibrahim dañ ko roy lo won ismaeil mu war ko rendi pour jamoko yalla lolu xawon na tis ci mom ndax domam la waye sañ ko wona bañ ndax ndigalu yalla ismaeil itam deggu xonk yombuta gis surtout mu jëm ci yow mom itam degi xawona tis ci mom te sañu ko bañ ndax ndigalu yalla ñu ne itam jibril yalla neena ko jëlal xar mu remplacer ma
ismaila may ñu bañ ko ray ndax natuna ibrahim ba xamna ne li deggul lu deggul ci mom kon yobul ko xarmi bokku bu fekente ne nak xale bi deena man nga ci am man nañ ci wacce say grade ne ko itam nga daw bala paka bay dem ci batam kero bi jibril ñewé tassante ibrahim don dawal loxom pour tek mu ñew tey ci loxo bi roc ci ismaila dugal xarmi kero ñom ñent ñep sant nañu yalla ibrahim neena alhamdullilah ma ngi sant yalla ndax manon na top sama ciofé ci sama dom ba duma def li ma yalla sant ismaila ne alhamdullilah ndax itam sama baye mënon na ma digal li ma bañ baña def li yalla santane kon ma ngi sant yalla segam moy ma digalu yalla xarma dadi ne alhamdullilah man de ma ngi sant yalla ndax sama dereb mo na ra wéccé derebtu yonent muni mbekté momu de ken xamul numu toll suma ko ñakoon xamul numay def jibril dadi ne alhamdullilah ndax bu ibrahim rayen ismaila ñu wacce samay garat ñu wacce garab gratu shaytani ñu nekkon ñenti cient yoy yeb yalla ko mom ndax kenn ku ci nekk da ba nga ne ma ngi sant yalla nga wax kon ñenti cient yoy yeb del wat na ci borom bi kon yim bur bi nga xamanteni ya mom cient te yow ya fente asaman yi ya créer asaman yi ak souf yow mi nga xamanteni ya mom nguur kenn momuko ku gis itam muy bagay lu ci nguur ya ko abal ndax yow ya mom nguur yow mi nga xamanteni yaay borom magay di borom tedd nga ma ngi lay ñaan nga julli ci yonante bi sallallahu alaihi wasallam julli ci ay ñoñam ma ngi lay ñaan ci barke yonante bobu sama mbir mi ma nekké ak xat xat bi ma nekké yalla nga ma wutal buntu yaatu yuma ci génné te itam yalla nga ma defal wërsek fuma ko foggé ak fuma ko foggé wu neneen bimu waxé ñaan gi ci la yalla dogal mu génn ca kenn ba am yeneen tukki ko diko jël waye gis nañ ne mbokk yi histoire yonent yalla yusuf xajo ci ben waxtu motax day nek ay halaqat buñu waxtane ci aljuma bi bu benen aljuma bi ñewé ñu waxtaan bu jéxul ñu waxtaanat ci benen aljuma bi waye dal fiñu ag ak yonent yalla yusuf mo di ne dal bayam bëgg na ko mbugel ko xamanteni mbugelu yalla rek la te itam gis na ay taranga yu feñ ci Yusuf yo xamanteni dafa garsi te modi yalla nar nako def yonent da ko def itam mu nek nit ko am daraja yo xamanteni aduna bi yeb dañ ko wisi ci loolu itam gis nañ ne netlina ak gentu ko xamanteni bam ko netlé e bako mbokk yi dege def na ci ñom ak kañaan loolu taxna ñom fop na nu Yusuf ci seeni pexé jël nañ ko ba duggal ko ci ten ten bañ ko duggal nak japp nañ ne ñom Yusuf deena légi nak ñom lañuy xënté modi ñu ñuy démé ci seen wayjur ba waxtaan ak mom ba wan ko né ko Yusuf tiliya lek nañ ko légui nak ci complot bobu lañu nek ban pexé lañu wara teuralat pour mëna dem ci seen papa ba convaincre ko légui nak waxtaan wi mu ngi aggé insha Allah ci aljuma bi di ñew wala ba ca top kon mbokk yi ñu leen di ñaan rek ngeen sigur ko ndax histoire la bo xamanteni alquran ci bopam moko netli waye du ay netli yo xamanteni dañ ko jëlé ci ma samba wala ma demba ay netli la yo xamanteni alquran moko netli tuddé ko ahsan alqisas mbokk yi seen mbokk cheikh ahmed tijani ndaw mo leen doon defal waxtaan wi and ak seen mbokk abdullah diop wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.